الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، نتحدث اليوم عن يوم عظيم مبارك، يوم عاشوراء، يوم تتجلى فيه رحمة الله ومغفرته لعباده. في هذا اليوم اجتمعت أحداث جليلة عظيمة دلت على فضل هذا اليوم وحلو مكانته. لقد كان يوم عاشوراء شاهدا على استجابة الله دعاء نبيه آدم وحواء فغفر لهما بعد خطيئتهما. وفي هذا اليوم أخرج الله نبيه يوسف من غياهب الجب ليصبح عزيز مصر، ونجى نبيه يونس من بطن الحوت بعد أن ظن أنه قد هلك. كما شهد هذا اليوم ميلاد نبي الله عيسى عليه السلام ورفعه إلى السماء ورفع نبي الله إدريس إليه. ولم تكن هذه الأحداث وحدها، بل إن الله نجى خليله إبراهيم من نار قومه في هذا اليوم، وفلق لموسى البحر ليشق طريقه وقومه هاربا من فرعون وجنوده، ثم أغرق فرعون وجنوده في اليم. كما أن الله غفر لنبيه داود ذنبه واستوت سفينة نوح على الجودي حاملة من بقي من البشر. بل إن كسوة الكعبة كانت في هذا اليوم قديما، وفي هذا اليوم أيضا غفر الله ليونس. إذن المطلوب منا أن نكثر الدعاء ونطلب من الله أن يغفر لنا ويرحمنا وينجينا ويستجيب دعواتنا كما فعله لأنبيائه، وأن يرضى عنا أجمعين ويطيل أعمارنا ويسدد خطايانا إنه سميع مجيب الدعوات. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين. kon mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci bis bu tedd bi di bisub ajjuma, waaye tamit tombeek bisub Ashura, ñaari bis yoo xam ne dañoo daje ci benn bis, ñaari ngëneel yu daje ci benn bis moo am ci bisub tey. mooy ajjuma moom xam nañ ne moo gën ci mbooleem xeeti bis yëpp, kem ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee na mbooleem bis boo xam ne jant bi dana ci fenk ajjumaa ci gën. waaye tamit bisub Ashura bokk ci bis yi nga xam ne dañoo gën ci at mi mu daje muy bisub ajjuma. kon nag bis la bu tedd, bis la bu sell. ajjuma bi jàll waxtaan ne woon nañ yi nga xam ne def na ko def ci bis bi, yooyu moom desu ci dellusiwaat. bokk na ca yenn waxoon tusngalu raay boobu jirim ku ko mën nga woor ko, saraxe, sangu set, leewi say we, siyaare borom xam-xam, seet ji ko tawat, ak maanaam jàng ci lixlaas junni yoon ak julli gi nga xam ne def nañ ko ci. yooyu yëpp waxoon nañ ko keroog. ak yaatal ci sa njaboot, yaatal sa njaboot moom bisub tey bii sax ci la rawee, ci lañ ko gën a taamoo sax ci bisub démb. léegi nag bisub tey di yawma Ashura bis la boo xam ne bis bu historique la ci taarixul islam. ñi nga xam ne jàng nañ taarixul islam xam nañ ne bis la boo xam ne dafa bëri ay xew-xew yoo xam ne daf cee xewoon, yoo xam ne ci lislaam la aju woon. xew-xew yooyu nag yépp lam làmboon rek mooy njëggalul yàlla ak yërmandeem ci ay jaamam, yoo xam ne bis bii la leen suñu borom jéggal seen bàkkaar ya nga xam ne defoon nañ ko, wala aw nit ñoo xam ne dañoo nekkoon ci ay xat-xat suñ borom génn leen ci seeni xat-xat ci bis boobee muy bisum Ashura. moo tax bis la boo xam ne bëgg nañ ci lool ku ci bëril sàkku njéggal ci sa borom. képp ku am bàkkaar booy tuub baye boo nga gaaw profité tuub ko tey. képp koo xam ne am nga aaju jooy ñaan na nga ko gaaw ñaan balaa jant bee sox ndax bis la boo xam ne suñ borom daf ciy jéggale njéggal bu jéggi dayoo ci ay jaamam. te loolu li koy firndeel mooy xew-xew yi nga xam ne xewoon na ci. te buñ demee ci Masaalikul Jinaan
Sëriñ Tuubaa tudd na fa ay xew-xew yoo xam ne mat na fukki xew-xew ak ñaar yoo xam ne ay yonent la daloon suñ borom daal leeni libéré ci bésub Ashura moo tax mu wax ne su mali Ashura ashiyaa'un tura maxsuusatun biha rawaha man dara wala maxsuusatan biha rawaha man dara mu ne fa fiihi taaba rabbuna ala abi basharihi aadama awalu nabi am na ñuy jàng tamit awali nabi wastawati safinatu lmaxluuma fiihi alal juudi mustaqima wa fiihi falqu baxrihi li muusa wa hakada walida fiihi xiisa wa fiihi ixraaqul li firxawna kada xuruju yunusa min alxuuti quda summa alayhi taaba rabbuna alxalim fiihi kada xuruju yusuf alxakim min jubbihi wa fiihi aydan salima xalilahu min naarihi fa salima wala sallama wa fiihi rafu zil xula idrisa wa rafu zil taqiyi wa rafu ruuhi taqiyi xiisa wa fiihi aydan taaba rabbuna ala daawuda xaafiran lahu ma faala wa fiihi yukusa baytuhu alxaraamu alayhim salaatu wasalaamu Sëñ Tuubaa dafa lim fukki mbir wala fukki xew-xew ak ñaar yoo xam ne ci bésub Ashura la xewoon bokk na ca xew-xew yooyu yonent yàlla aadama mi nga xam ne mooy sunu maam nga xam ne ci la doomu aadama yépp sosoo bi ko sunu borom bindee ba dugal ko ci biir àjjana daf ko wax ne ko lekkal naanal bànneexul ci biir àjjana lu mu la neexee defal lu la neex waaye daal lenn rek laa lay tere mooy genn garab gii moo tax alxuraan wax ne wa qulna yaa aadama uskun anta wa zawjuka aljannata wa kula minha ragadan haythu shi'tuma waaye nag wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin suñ borom dafa wax te yàlla aadama ne ko àjjana li fi nekk li muy yaatu yaatu lu la neex sañ nga ko fi ba mu des lenn mooy garab gii bul ko laal genn garab dong la ko tere ci biir àjjana ak àjjana li muy rëy rëy saytaane xam ngeen ne noonu doomu aadama la ñëw fekk ko ci biir àjjana mook soxnaam di ko wax ne ko est-ce que xam nga sa borom li tax mu terale nga lekk garab gi dara taxul mu terale ko lu dul ne garab gi boo ko lekkee danga fay sax doo fi jóg ba mukk te sa borom nag bëggul nga sax ci àjjana te xam ngeen ne doomu aadama bu nekkee ci bànneex day bëgg bànneex ba sax loolay waral lépp loo xam ne wax nañ ko ne ko su ko defee lam nekk dana sax rek dana ko jaral lool adduna bi ñu nekk rek xam nañ ne du sax waaye doomu aadama yi fi mu toll nii alal ji ñu ciy wut nii rek ngir bànneexu bi ab diggante am na ñoo xam ne jaral na leen jaay seen diine jaay seen ngor waxuntuma laa nag loo xam ne dañ laa wax ne la boo ko defee moom doo fa jóg ba mukk moo tax alxuraan wax ne saytaane daal ne leen seen borom day tëriwoo leen ku lu dul bañ ngeen sax fi rek ndax bu ngeen ko lekkee da ngeen fii sax dàkk illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin loolu alxuraan la yonent yàlla aadama nag daal di gëm waxi saytaane ndax la ko waral mooy saytaane di koo giñal ne ko giñ naa ci yàlla ne li ma la wax mooy dëgg te yonent yàlla aadama jàppoon ne nit wala mbindeef sañ te giñ ci yàlla di fen wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasihin fadalleehuma bi xururin falamma daaqa shajarata badat lahuma sawaatuhuma wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna suñ borom nee na ba leen saytaane giñalee ban mujj gëm ngiñam la dañoo daal di lekk ca garab ga ban ko lekkee suñ borom daal leen di mere daal leen di génne biir àjjana wàcce leen ci kaw suuf looloo waral suñu dikk ci kaw suuf ñun doomu aadama yi suñ borom bi mu ñu indee ci kaw suuf nag nañu képp ku bëgg a delluwaat ca àjjana ji nga xam ne kere sa maam génne woon na nga teg sa tànk fa ma ko teglu képp koo xam ne teg nga sa tànk ci yoonu njub soo demee ba ñëw si waat ba dellusiwaat ci man dinaa la dugalaat ci àjjana ja nga xam ne mooy sa cosaan waaye képp koo xam ne nag ñëw nga ci kaw suuf te jaamu woo ma tegoo sa tànk fa ma ko teglu àjjana ja nga jóge woon dootoo fa dellu mukk sawara jahannam falaa la jëmee nga sax fa dàkk bàkkaar boobu yonent yàlla aadama defoon nag da ko tuub bu metti rëcc ko ba jéggalu ko suñ borom wax ci alxuraan ne qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin bàkkaar boobee yàlla mi ngi ko jéggal ci bisum Ashura mooy bisum tey ci la ko suñ borom jéggaloon
moom yonent yàlla aadama ak soxnaam suuf si di xawaa gannaaw bu ko tuubee tuub bu sell kon di wane ne bis la boo xam ne suñu borom daf ci nangu ak tuub moo tax Sëñ Tuubaa tudd tuubu yonent yàlla aadama ci bisub Ashura beneen xew-xew bi ci topp mooy yonent yàlla Nuuhin xam ngeen ne bokk na ci yonent yi nga xam ne ñoo gën a gudd fan ci yonent yi ndax yonent yàlla aadama yonent yàlla Nuuhin dund na junni at 1000 ans dund na ko fa labisa fiihimu alfa sanatin illa 50 aaman loolu suñu borom moo ko ci alxuraan sax na dàkk ci nitam ñi di leen woo ci tawhid junni at yu mag juróom fukk mu leen woo ci ngëm yàlla ñu lànk bañ koo gëm wax nañ ne li muy gudd fan li ko topp ci aw nit juróom-ñetti fukk lañ ak ñett 83 personnes ñoo ko gëm moo tax nit ki boo dee woote ci yoon yàlla mbooloo mu bari mi lay topp du ci amu ci solo ndax yonent yàlla Nuuh woote ne junni at te lam am ci ay nit matu téeméer loolu di wane ne doomu aadama yi ñu naqaree waxal lañ ñu dëgër bopp lañ ñoo xam ne loo leen waar lu waaree wa tartartar boobu la wanee ginnaaw fàtt nañ ndax li ko waral mooy adduna ak maanaam bànneex dafa muur seeni xol ak seeni xel ba tax ñu bari ci ñoom bu leen amal njariñ duñ dox mukk jëm ci waaye seen bànneex rek yonent yàlla Nuuhin bi nga xamee ne woo na leen junniy at yu manqué juróom fukk ñu lànk ba ñu koo gëm suñ borom daf ko wax ne ko defaral gaal mu daal di defar gaal goo xam ne ba mu koy defar wax nañ ne defar na ko ci diirum ñeent fukki at gaal gi doog a noppi ba mu koy defar mbooloom nitam ñi nga xam ne ñoom lay woo mun commencé di romb dañ koy ree na ko yow yaa ngi defar gaal te fii li ñu wër yépp ndox amu fi sa gaal gi bu noppee fan lay daw ci gan ndax yow fii ndax booba foofa géej amu fa woon dex amu fa woon waaye bi nga xamee ne tabax na gaal defar na gaal ga ba mu àgg suñ borom daf ko wax ne ko lépp luy dund jël ci góor ak jigéen nga dugal ko ci biir gaal gi lépp luy dund rek jël ci góor ak jigéen lépp loo xam ne mi ngi dund jël ci góor ak jigéen nga dugal ko ci biir gaal gi bi nga xamee ne loolu am na wax nañ ne lépp luy dund ci kaw suuf rek xamal ne yonent yàlla Nuuhin dugaloon na ko ci biir gaalam moo xam xar la moo xam bëy la moo xam gaynde ba ci yoo sangaleñ mellentaan lépp loo gis mu am ak ruux di dund xamal ne góor ak jigéen amoon na ci biir gaalu yonent yàlla Nuuhin ga bi nga xamee ne loolu am na suñ borom daal di koy wax nag na ko préparé li ak ñi nga xam ne ñoo la gëm ngeen dugg ci biir gaal gi ñépp daal di waaj daal di dugg ci biir gaal gi suñ borom nag daal di yebal ndox mu baree bare moo xam ne mii dafa jóge ci kaw suuf maam dafa jóge ci kaw asamaan mii jóge ci suuf ball génn moo tax suñu borom wax ne wa fajjarnal arda uyunan maanaam fa fatahnaa abwaaba samaa'i bimaa'in munhamirin wa fajjarnal arda uyunan faltaqal maa'u alaa amrin qad qudir suñu borom nee na damaa jékki-jékki rek ubbi bunti asamaan yi ndox mi di wàcc jóge ci kaw di wàcc ndox mi nekk ci suuf tamit di ball di génn ndox mu baree bari bu ko defee gaal ga nag daal di départ gaal yonent yàlla Nuuhin nga daal di départ ña nga xam ne nag ñoo ko gëmutoon nekkoon ay noonam ñooñu dugg ñu woon ca gaal ga suñu borom daal leen di labal loolu mooy tukkiteel adduna bu njëkk adduna tukkeem bu njëkk mooy ci yoon woowu ndax booba lépp lu nekk ci kaw suuf rek suñu borom daf koo raafal ba yëwul dara lu dul la nekkoon ci gaalu yonent yàlla Nuuhin gi rek muccut keroog ak li kaw suuf si di yaatu gaal ga nag ma nga départoon ci bis bu njëkk ci weeru rajab ci la gaal ga départoon moo tax ba mu ca yéeg ci la waxee ne bismillahi mujriha wa mursaha loolu la wax ba muy doog dugg ca gaal ga loolu moo tax bëgg nañ képp ku dugg ci oto nga di ko wax wala ci daaba ndax heure boo duggee ci daaba wala ci oto moo xam avion la moo xam oto la moo xam saret heure boo waxee baat yooyu ba keroog ngay wàcc suñu borom dana la musal doo accident mukk ba ca topp tamit mooy daaba jooju wala oto bi nga yéeg wala njanaaw li lépp loo xam ne daw na ko ci distance danañ la ko bindal ci tiyaaba gaal ga nag ma nga départ bisub rajab waaye ma nga teer bisub Ashura wastawat alal juudi yu alxuraan tudd na ko aw doj la woo xam ne doj wu rëy la ca la gaaru yonent yàlla Nuuhin ga teeroon waaye teer gam teeroon ci bisub rajab bi maanaam bisu yow ma Ashura bi moom la tombee loolu bokk na ci xew-xew yi nga xam ne xewoon na ci bisub Ashura mooy yonent yàlla Muusa mi nga xam ne
suñ borom daf ko yónni woon ci ab noonam ku ñuy wax Firawna nekkutoon aw turam képp ku mas a nekk buuru Misra Firawna lañ lay tuddee mi ngi mel ne ki rek président de la république képp ku nekk njiitu réew dañ lay tuddee président waaye am nga sa turu bopp naka noonu tamit képp ku nekkoon buuru Misra dañ lay tuddee Firawna waaye xam ngeen ne aw turam nekkutoon loolu mi ngi tuddoon Mushab la tuddoon waaye nekkutoon Firawna aw dàkkante la rek waaye nag ci biir faraaxina yooyu dafa am Firawna moo xam ne nag moo jamonante woon ak yonent yàlla Muusa ñu ko daan tuddee am na ñu ne Walid bun Mushab lañ ko daan tuddee am na ñu wax leneen mi ngi bokkoon ci giir gi ñuy tuddee Xibt Firawna moom dafa bonoon lool ba àggoon na ci daanu woote naan may yàlla ana rabbukumul a'la loolu alxuraan moo ñu ko nettali Firawna bokk na ci mbonam lim rey ci ay doomu aadama borom xam-xam yi nee nañ àgg na ci maanaam téeméeri junni ci ay million Firawna rey na ko ci ay nit te leen doon ko waraloon mooy bañ a ñàkk nguuram ndax dafa gént gu raglu laaj ko njabarkat yi ñu ne ko dafa am ko war a judd ci banu Israila moo lay rey génne ci sa nguur gi mu ne léegi képp ku juddoo ci doon góor nañ ko rey ba tax képp ku judd doon góor ñu rey la ñu dem ba mu yàgg waa banu Israila ne ko nag yow ñun waa banu Israila bi ngay rey maam aw nitam bopp na ko waa banu Israila bi ngay rey ñoom ñooy suñuy jàmm ñu ñuy liggéeyal ñooy suñuy mbindaan bu fekkee ne ku judd ci ñoom nga rey ko su yàggee ñun duutuñu am ku ñu liggéeyal léegi Firawna daan ne képp ku juddooti maanaam nañ jëlal am at bu ñu reyee am at nañ jëlal am at yonent yàlla Haaruna ma ngi yonent yàlla Muusaa la moom mi ngi judd ci at mi nga xam ne dañ ciy jëlal kenn du ci rey waaye yonent yàlla Muusaa mi ngi judd ci at mi nga xam ne dañ ciy rey ndax suñu borom bu fekkoon dafa bàyyi ba at mi ni jëlal mu doon ci indi Muusaa day mel ne yàlla daa am solution wala day mel ne Firawna daal yàlla daa am pexe ci moom waaye daa bàyyi ba at mi nga xam ne ci lañuy rey yonent yàlla Muusaa daal di gënee àdduna ba mu gënee àdduna yaayam daal di ragal lool xam na ne buñ ko gisee danañ ko rey suñ borom daal di koy waxyu wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa an ardi'iihi fa idaa xifti alayhi fa alqiihi fil yammi wala taxaafi wala taxzani innaa raadduuhu ilayki wa jaa'iluuhu minal mursaliin faltaqatahu aalu firawna ilaa aaxiril aaya bi nga xamee ne jur na ko wala gane ne àdduna mu ragal ne buñ ko gisee danañ ko rey mu daal di defar lu mel ne genn kees bu ndaw daal di ko ciy tëral dem ba ci dexu niil mu sànni ko ci dex bi maanaam bi mu ko sànnee duus di ko jalaañoo muy dem di dem ba àgg ci pale Firawna ci miiru pale bi maanaam mu daal dafay tag ba mu fa tagee ñenn ci jaami Firawna yi ñu tuddee ay jébbéer jaami jigéen gis ko mu nekk xale bu rafet lool ndax yàlla daf ko defal loo xam ne ku ko xool rek bëgg wa alqaytu alayka mahabbatan minni loolu la alquran wax yàlla nee na ko maa la defal cofeel goo xam ne ku ne la jàkk rek dana la bëgg far force moo tax dañuy wax ne iblis muy seytaane mas nañ ko laaj ne ko ndax bëgg nga kenn mu ne doomu aadama yi de kenn doomu laa ci bëgg muy yonent yàlla Muusaa te bëgg gi tëyuma ko ndax suñu borom moo wax ne wa alqaytu alayka mahabbatan minni cofeel googu yàllaa ko def ci moom ba tax bëgg gi ma ko bëgg tëyuma ko moo tax bi nga xamee ne for nañ ko yóbbu ko ci pale Firawna fekk Firawna dafa amul soxnaam su baax ku ñu tudde soxna Asiyatu moom sax ab jullit la ku gëm yàlla la dana bokk ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca àjjana ëllëg yawmal qiyaama waaye nag moom ma Firawna moo ko yoroon waaye nag sëy naag Firawna lu yàgg amuñu njaboot bi nga xamee ne indi nañ liir boobu ci biir pale bi Firawna daal di koy xool bëgg ko rey mu ne ko déedéet bàyyi ko ndax yow toll nañ maa ngi yow def nañ ab diggante bu yàgg te amuñu njaboot buñ ko reyee du amal benn njariñ nañ ko jël rek xasaa yanfaxanaa aw nattaxidahu waladaa mën naa am mu jëriñ wa ilaa ñu doomoo ko li ñuy tuddee adopte nañ ko adopte Muusaa ci biir pale Firawna la yaroon ba ni mu nekkee magum jëm histoire bu gudd la bu ngeen ca delloo ci nettalikat yi histoire yi da ngeen ci gën a xam lu leer waaye man li ma ci yitteel mooy bi nga xamee ne màgg na yàlla dogal mu rey fa nit rey goo xam ne tëyu ko Firawna di ko wër ngir bëgg koo rey mu daal di daw dem Madiana fekk fa yonent yàlla Suhayb sàmmal ko fa fukki at jógee fa dooga bi muy ñibbisi ci la ko suñu borom wax yu ci tuuri Sinaa suñu borom wax ak moom dong mooy yonent boo xam ne suñu borom dafa wax ak moom dëgg-dëgg ca kàddoon ga nga xam ne mooy kàddu suñu borom daf ko wax ne ko
yaa Moussa lan moo nekk ci sa poos Moussa maanaam lan nga yor ci sa loxo bopp mu ne ko aw yat suñu borom na ko sànnil sa yat wi mu sànni yat wi mu doon jaan ju rëy rëy mu ne ko génne sa loxo ci sa poos mu génne mu doon jant bu leer naññi mu ne ko léegi dama la yónni ci Firawna soo demee nga woo ko ci tawhid na bàyyi mbewte gi nekk ci kaw suuf ak rey gi muy rey doomu aadama yi na ma jaamu wéetal la Moussa bi mu ñëwee Firawna gëj na koo gis ndax toog na diir bu yàgg-yàgg gisu ko waaye bi mu ko xoolee xoolaat ko ci la ko xàmmee ne ko alam rabbika fiina walidan wa labista fiina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin Moussa woo ko ci tawhid mu bëgg koo rey mu jàmmarloog moom ci ay maraaxil yu baree bari ba bisu Ashura ci la Moussa nag ànd ak waa banu Israël di daw ngir rëcc Firawna topp ko moom ak soldaaram yépp Moussa di daw ànd ak mbooloo mu Firawna topp ko ak ay soldaaram ak mboolem armée boo xam ne amoon na ko ñu doon ay junni doomu aadama topp ko te Moussa ak nitam nag mbooloo mu tuuti bi ñuy daw nag di daw ba agsi ci géej gi fi ñu tuddee Bahru Xalzam géej gi daal leen baare nga xam ne léegi Firawna ngi ci gannaawam mënatut a dëpp dellu gannaaw te tamit géej gi baare na ko mënatut a dem léegi nag alquran wax ne falamma tara al jamhaani qaala ashaabu Moussa inna la mudrakun waaye Moussa wax ne qaala kalla inna ma'iya rabbi sayahdini bi nga xamee ne àgg nañ ci géej gi baarewu nit ñi jaaxle na ko léegi luy pexe ñu geesu gis mbooloom Firawna muy ñëw ak armeem di waaj a agsi ci ñoom ñu ne ko ñun day rëcc na maanaam ñun day xam nañ ne tey mënuñoo rëcc Firawna danañu rey ndax amutuñu pexe Moussa ab yonent la ku xam yàlla la ndax xam na ne yàlla mën na lépp ci kàttanam mu ne leen déedéet suñu borom dana ma gindi suñu borom dana ma wutul solution bi mu waxee loolu suñu borom xam ne kii li mu wax dëgg la ci moom suñu borom na ko dóoral sa yat wi ci géej gi anidrib bi asaakal bahra Moussa daal di dóor yat wi ci géej gi daal di xar def ay yoon fukki yoon ak ñaar suñu borom na ko jaar ci ca nga jaar ci sa mbooloo mu daal di gaaw dugg ak mbooleem fukki giir ak ñaar yi àndaloon ñu daal di dugg ci biir géej gi di ci jaar comme ni ngay jaaree ci yoonu suuf noonu lañ duggee ci biir géej gi bi nga xamee ne dem nañ ba génn ba ka mujj ca njabootu Moussa génn Firawna bi mu ñëwee ci ak réeram dafa wax ne xool leen géej bi sax dafa maa ragal ba tax gis ngeen ni mu xare fekk boobu suñu borom mi ngi koy pexeel ndax suñu borom nee na man ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoonu jubati dama leen di bàyyi ñi nekk ca ma leen di tëbb kàttan di leen tëbb ak wér di leen may xayawal di leen gën a jaay ba dañuy mujj sax jàpp ne lañ nekk moom maanaam daal mooy yoon wala du jeex moo tax suñ borom nee na dama ko bàyyi ba mu dugg moom mbooloom junni nit yam àndaloon ak millions yam àndaloon ak fas yaag ñëpp suñ borom bàyyi ba mu dugg ci biir suñ borom wax yoon ci yàlla Moussa na ko dóoraatal si yenn ci géej gi bi mu ko dóoraatee géej gi daal di tappaloo ñëpp daal di lab ci biir moo tax suñ borom wax ne maanaam bi nga xamee ne lab na moom ak mboolem ñi nga xam ne àndaloon nañ ci biir géej ga suñu borom daf koo seppi moom ci biir falamma adrakahu al-gharaqu qaala amantu annahu la ilaha illa alladi amanat bihi banu israila wa ana min al-muslimin suñu borom ne ko alaana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayatan wa inna kathiran min an-nas an ayatina la ghafilun suñu borom daal di koy seppi ci biir wax nañ ne bi mu demee ba toll ci diggante lab dafa jekki-jekki daal ne maa ngi seede ne amul benn buur bu dul yàlla ji nga xam ne waa banu Israël moom lañ jàmm suñu borom ne ko déedéet maanaam tuub wees na ndax yow dangaa doonoon koo xam ne ab yàqkat nga woon ci kaw suuf ba noppi da nga fee nëkki woon ak ndëngte ak mbew kon nag bokk na ci li may def mooy saw yaram dama ko fi bàyyi yow doo ràpp moo tax Firawna ba tey ji boo demee Égypte dañ la koy woon yaramam woowu fi mu toll nii du yàqu du soppeeku du nëb ndax loolu suñu borom moo ne ko man saw yaram maa koy garanté dara du ci sikk moo tax tubaab yi produit yi ñuy liggéey nii ba nga xam ne bu ñu ko defee ci yaramu nit mën naa toog ay at faatu te du soppeeku loolu alxuraan bu ko njëkk a def te loolu gannaaw junni at ak nangam lañ koy doog a dikk fii loolu di wane ne kii man goo xam ne alxuraan am na ko ak dëgg goo xam ne day gën a firndeel rek waxee suñu borom tabaaraka wa taala xar boobu Moussa xarum géej gi ci bésub Ashura gi la woon Firawna labal gi ko yàlla labal ci bésub Ashura gi la woon yonent yàlla Yunusa ab yonent la woon aw jën du ko wan noonu jën wu tudd tarabuux jën woowu weneen jën wan ko tudd marabuux tarabuux yarabuux marabuux mu nekk ci ñetti biiru jën loolu xisa bu gudd la
waaye gannaaw ba nga xamee ne nekk na fa ñeent fukki guddi ci biir jën wa suñ borom dafa dem ba mu tuubee ne tuub bu sell wax ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin ci la suñ borom digalee jën wa mu daal di koy géq fa nabathnaahu bil haraa'i wa huwa saqim wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin génn googu ko yàlla génne woon ci biiru jën wa bi subhaan suura la woon yonent yàlla yuusufa dafa gént fukki biddiw ak ñaar di ko sujjootal ak jant beeg weer wi mu nettali ko bàyyi lu yaqub na ko day sa gént gi na nga fexe ba sa mbokk yi buñ ko yëg ndax buñ ko yëgee danañ la jéem a fexeel bi nga xamee ne dem nañ ba yëg loolu ñu jàpp ko daal ne dañ koy jéem a rey ñu dem ci seen bàyyi na ko dañoo bëgg nga boole ñoo yuusufa ñu ànd ak moom dem sàmmi mu ne leen damay ragal bu ngeen ànd ak moom bu ngeen ko yóbboo ak till lekk ko bañ demee ba àgg tamit ñu daal ne comme wax na leen loolu bu ñu demee nañ sukkandiku ci loolu bañ demee ñu daal di koy jàpp daal di koy tàbbal ci ab teen ngir bëgguñ koo rey teen boobu yi ñu ko tàbbaloon bis ba ko fa suñ borom génnee mooy bi subhaan suura naka noonu tamit yonent yàlla Ibrahima bi nga xamee ne Namruus ibnu Kanaan ab buur la woon boo xam ne bokk na ci ñeenti buur yi mas a yëlif àdduna yonent yàlla Ibrahima noonam boobu da ko jàpp di ko dugal ci sawara sa taal sawara su tàng jër woo Ibrahima ñu jàpp ko ba mu ñëw mu yeew ko ba mu dëgër mu sànni ko ci biir sawara si ba mu ko sànni ci biir sawara si suñu borom daal di wax sawara si ne ko qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim suñu borom daal di wax yu sawara si ne ko yow sawara na nga nekk sedd ci Ibrahima waaye sedd boo xam ne sedd ba ànd ak jàmm lay doon ndax bu na ko woon rek nekkal sedd ci moom te waxu ko sedd ba ànd ak jàmm su boobaa sedd bu bëri dana ko rey bis boobu nga xam ne ci la ko suñu borom musalee ci sawara soose bi subhaan suura la woon yonent yàlla Idrisa am yonent la suñu borom dafa wax ne wa rafahnaahu makaanan aliyyan yëkkati nañ ko jëmale ko ci place ba kawe kawe donte borom xam-xam yi wuute nañ ci yëkkati googu nag gën yëkkati la am na ñu ne yëkkati daraja rek suñu borom daal yëkkati darajaam ak ay martabaam am ñu ne déedéet suñu borom daf koo yëkkati yëgal ko ci asamaani juróom-benneel ñenn ñi asamaani ñeenteel bis bi ko suñu borom yëkkatee daal boo xam dara ji la ko yëkkati wala la ko yëkkati jëme ko ci àjjana bis boobu bi subhaan suura la woon yonent yàlla Iisaa mooy Jésus Christ ci nasaraan yi kooku moom ñun jullit ñi xam nañ ne faatoogut yonent yàlla Iisaa dong moo yonent boo xam ne génnagul àdduna ba fii may wax ak yéen te loolu Alxuraan ma ko wax wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walaakin shubbiha lahum moo tax yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na yonent yàlla Iisaa faatoogul suñu borom daf koo yëkkati yéegal ko ci asamaan bu ñu demee ba ci mujj jamono ne ci la ko suñu borom di doog a wàcc su ko suñu borom wàccee moom mooy rey masiixu dajjaal mi ngeen di dégg yonent yàlla Iisaa moo koy rey gannaaw bu ko reyee ba noppi nag daal di indiwaat kaw suuf ak njub daal di attewoo atte diine yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam su noppee nag ci lay doog a génn àdduna moo tax yonent yàlla Iisaa moom mbooleem xeeti borom xam-xam yépp ummatul islam bi yépp dëppoo nañ ci ne mi ngi dund faatoogul ndax loolu suñu borom moo ñu ko wax ci alquran yëkkati boobu ko suñu borom yëkkati nag ngir yahud yi dañ koo bëggoon a rey suñu borom daal di koy jël yéegal ko ci kaw ba noppi daal di jël jëmmam def ko ci geneen jëmm fexe ba am keneen koo xam ne suñu borom daf ko nuróole ak moom ba muy benn ñu ne mooy ka nga xam ne moo ko doon jaxasee ak yahud yi ngir bëgg ñu rey ko suñu borom daal di jël jëmm yonent yàlla Iisaa daal di koy soppi ci jëmm jooju ñu daal di jàpp koo ko rey waaye jëmm yonent yàlla Iisaa moom suñu borom nee na faatoogul man maa ko jël indi ko fii te bu ci mujj jamono dinaa ko wàccee mu rey masiixu dajjal bis bi ko suñu borom yëkkatee woon mooy ci bisu yawma Ashura bi ci topp mooy yonent yàlla Daawuda dafa am bàkkaar bu mu def doonte borom xam-xam yi wóote nañ ci waaye nag ngeen xam ne yonent yi bu ñu waxee bàkkaar ci ñoom bokkul ak ñun li ñuy tudde bàkkaar ci ñun bu dee ñun li ñuy tudde bàkkaar loolu amul ci yonent yi ndax yonent yi dafa bokk ci seeni sart mooy mënuñoo mooy seen borom yonent suñu borom daf leen musal ba mënuñu koo mooy waaye am na luy dox seen diggante seen borom loo xam ne ñoom bàkkaar lañ koy considéré waaye ci dëgg-dëgg bu dee si ñun loolu du bàkkaar waaye nag wuute gi ci wuute moo tax du ma ci indi détail waaye dañuy wax ne dafa am ñaar ñu ñëwoon ci moom di ko àtteloo mu déglu kenn ki te dégluwut keneen ki mu déglu kenn ki rek daal di àtte te dégluwut keneen ki suñu borom daal na ko lan moo tax nga déglu kenn ki daal di àtte te dégluwoo keneen ki ba xam moom tamit lu mu lay ñu ne yàkkamti googu mu yàkkamti ba àtte te dégluwut keneen ki loolu la jàppee bàkkaar ba tax mu di ko tuubal suñu borom loolu suñu borom mi ngi ko jéggaloon ci bisub Ashura bi ñu mujj mooy kaaba gi nekk ci Makka
léegi la jamono soppi ko rek ñu di ko solal yére ci jamono yi nga xam ne bokk la jamono yu njëkkee waaye kaaba gi yére bi buñ ko masaan di soppi bi sub Ashura lay doon maanaam yéreem boobu ñu koy sol mooy yére bu ñuul boobu sax daanaka daf koo dab ndax xam ngeen ne kaaba gi maanaam solal nañ ko yére bu xonq solal nañ ko yére bu vert solal nañ ko yére bu ñuul yére bu ñuul bi nag mooy bi nga xam ne moo ci mujj nekk waaye du caage ne kaaba gi ñuul képp lañ ko mas a solal loolu def naa ci ay waxtaan yu gudd ci ñi nga xam ne danañ dem ci sama telegram bi ma def ci waxtaan yooyu nga xam ne li aju ci kaaba mag gi fan la sosoo est-ce que malaaka yoo ko fi def wala ban yonentee ko fi def wala ban buur ñaata at la fi am ndax kaaba gi bu leen fàttali ay junni at niñ koy kaw suuf mooy néeg bi nga xam ne moom lañ njëkk a samp ci kaw suuf ngir jaamoo ko suñu borom moo tax suñu borom wax ne inna awwala baytin wudi'a linnaasi lilladi bi bakkata mubarakan suñu borom nee na néeg bi njëkk a samp ci kaw suuf ngir jaamoo ci suñu borom mooy kaaba gi nekk ci màkk kaaba gi nag yéreem boobu bisu Ashura bii nii ci lañ ko daan sopp solal ko beneen yére nga xam ne buñ ko solalee beneen yére duñ ko soppiwaat ba keroog at mi di desiwaat loolu moo amoon ci jamonoy jaahiliya bi lislaam ñëwee tamit da ko cee bàyyi ñu dem nag ba ci jamono yi maanaam Banu Umayya ñoom nag ñoo commencé di solal kaaba gi ñaari mbubb ci mel ne at nga xam ne dañ koy solal mbubb mi ci njëlbeenu ci weeru ci bisu Ashura bi su demee ba ci mujjantalu ko weeru koor ñu solalaat ko beneen mbubb waaye nag loolu lépp fi mu toll nii defatuñ ko ñi nekk ci Màkka fi mu toll nii ñoom muy buur bi ak famille bi ñoom ñooy jàpp seen bisu bopp boo xam ne ci lañuy solal kaaba gi mbubb mu bees xew-xew yi ma wax yépp ci bisu Ashura la amee woon ci la yàlla jéggal yonent yàlla aadama ci la gaalu Nuuhin ga teeroon ci la Musaa xaroon géej gi ci la yàlla labale woon Firawna ci la musale woon yonent yàlla Yunus mu génn ca jënam wa ci la génne woon yonent yàlla Yusufa ci teen ba ci la musale woon yonent yàlla Ibrahima ca sawara sa ci la yëkkati woon yonent yàlla Idrisa yëgal ko ci kawam wala yëgalu daraja ci la yëgale yonent yàlla Iisaa yëgal ko ci asamaan loolu moom wuute amu ci la jéggale woon yonent yàlla Daawuda waaye ci la daan woddu kaaba gi nga xam ne moo nekk ci Màkk kon bis la boo xam ne bisub sàkku njëggal la bisub ñaan la bisub maanaam toroxlu ci sa kanamu borom la kon nag ñoo ngi ñaan ci bis bu tedd bii yàlla ñu suñu borom boole jéggal ci bis bu tedd bii mbooleem bàkkaar boo xam ne amoon nañ ko yàlla ñu ko suñu borom jéggal ci bisub tey yàlla ñu suñu borom xiir ci boppam yàlla ñu yàlla saxal ci yoonu jub te musal ñu ci mujj gu ñaaw yàlla ñu yàlla musal ci mettitu dee yàlla nañu yàlla defal sutura yàlla nañu yàlla defal barke yàlla nañu yàlla musal ci iñaan musal ñu ci soxor musal ñu ci naw sa jëf musal ñu ci ngisal musal ñu ci bëgg àdduna yàlla nañu yàlla musal ci waru yàlla nañu yàlla musal ci meram musal ñu ci mbugaram yàlla nañu yàlla goreel ci sawara may ñu jéggi siraat bu jàppandi lool mbooleem aajo joo xam ne am nañ ko yàlla na ko suñu borom faj mbooleem ñi nga xam ne faatu nañ te génn àdduna te doon way gëm yàlla yàlla leen suñu borom jéggal yàlla na yàlla woyofal suuf ci seen i kaw yàlla na seen bàmmeel yi nekk seen àjjana te suñu borom may ñu fekk ko at yu bëree bëri ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ayuha al ikhwatu wal akhawat إن هذه الأحداث وغيرها كثير تبين لنا عظمة هذا اليوم وفضله وأن الله اختصه بخصائص لم تكن لغيره فلنجعل من هذا اليوم فرصة للتوبة والاستغفار ولنقتدر بأنبياء الله في صبرهم وشكرهم ودعائهم نسأل الله العظيم أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين